سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفائب bismillahi ma dellooti way kay magi sàmba boo xamul na nga laaj ciw turam ahmadu bamba bismillahi ma dellooti way kay magi sàmba boo xamul na nga laaj ciw turam ahmadu bamba jant lerga bu fenqi xamar dàq ci aw xur bamba fawqa na mboolem ku fi war aka kàbbar jant lerga bu fenqee xamar làq ci aw xur bamba fawqa na mboolem ku fi war aka kàbbar xarnu bii du ci maasum gone mag ña ko daadar wecc nan ña fi daadar yeneen wax di la duunar xarnu bii du ci maasum gone mag ña ko daadar wecc nan ña fi daadar yeneen wax di la duunar fooga seeru la leer gay barax xet ga ni anbar fi di wuréy wata njoolul sëgul waaju ko gis ser mbàkke sotti nga waamew nga neel fépp nga naatal toolu sunna bi booyul ba xaw bay nga ba yeggal say ngëneel ko wax ba dee bàyyi fi aw sas naaru góor yu ma yor aw xelam faawu ma koy bés say ngëneel ku ko wax ba dee bàyyi fi aw sas naaru góor yu ma wor aw xelam faawu ma koy bés سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب قد انصرفت للمراد قائلا